mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di rafetlu bu baax ànd bi nga xam ne yéen a ngi koy ànd ak ñun jamono bu nekk di leen ñaan ngeen gën di wéy di abonné ak di yaatal vidéo yi ngir njariñ li mën a yaatu bi nag fépp ngir lool rek mooy sunu yéene bi ñëpp jariñu ci di leen jégalu baax nag ci diggante bi nga xam ne taxaw nañ ko lu yàgg te dugaluñ ay vidéo ñu ngi leen ci jégalu bu baax a baax ginnaaw loolu duñu guddal ndax xam nañ ne programme bi nga xam ne ci lañ nekkoon moom la ñuy continuer tey nag di ñaareelu leçon bi ci falsafa leçon bi nag am na solo goo xam ne yaakaar naa ne kenn ku ci nekk war na ko bàyyi xel képp koo xam ne bëgg na am base bu dëgër ci falsafa bëgg na bu demoon ci imtixaan buñ ko laajee ci falsafa mu am lu mu ca mën a tontu ne ko bàyyi xel bu baax a baax. bi ci njëkk ci muxaddima bi dina leeral ne dars bi dina am solo ak doonte muxaddima bi umbul lépp mooy mun sa an wujida al insaan ala al ard wa huwa yatrahu as'ila an nafsihi wa an il alami min xawlihi maanaam nit ki jamono bi mu existé ci kaw suuf ba léegi dafay laaj ay question yoo xam ne dafay aju ci moom ci jëmmam waaye tamit ci monde bi nga xam ne moom lay dund muy alam bi ko wër bokk na ci yooyu min ayna jiita fan nga bàyyi ko limaada aish fan lu tax may dund maa huwa al xayr wa maa huwa char lan mooy lu baax ak lan mooy safaan bi yooyu yëpp ay nit ki da koy laaj day poser question yooyu ngir bëgg am réponse bi wala leneen hadihi al asila lam tajid jawaban waxida jahida maanaam asila yooyu ngay laaj amul benn réponse boo xam ne moom rek moo ko mën a tontu bal kaanat daiman majalan li tafkir wal bahth loolu moo tax sax mu doon jamono bu nekk rek boroom xam-xam yi di ci def ay gëstuwaay di ci xalaat wa min huna wulidatil falsafa looloo tax falsafa daal di juddu bi itibaariha xubbul xikma ñu jàppe ko nag mooy xubbul xikma mooy ku bëgg xikma wa sa'i li fahmil xayaat wal wujud ak dox jëm ci comprendre dund bi ak existence ak li nga xam ne moo fi nekk li nga xam ne mooy exister léegi nag otobaris ahamiyatul falsafi annaha tusaa'idul farda ala istixdaami aqli badala at-taxlid al amal léegi ni falsafa bokk na ci ay ahamiyam wala bokk na ci li fesal ahamiyam mooy dafay jàppale nit ki ci muy jëfandikoo xelam ci lu dul muy royu gumba maanaam roy goo xam ne buñ ne laa defal nga def bàyyi nga bàyyi jàppal nga jàpp toogal nga toog maanaam luñ la wax rek loola ngay def wala luñ la bàyyi loo nga bàyyi ko ci lu dul nga xam lu tax nga war koo bàyyi maanaam ci lu dul nga jëfandikoo sam xel ci gàttal kama tusaa'idu mujtama ala binaa'i qiyam al adl wal hurriya ni ki nga xamee ne noonu muy jàppale nit ki noonu lay jàppale société bi ngir ñu tabax maanute ak liberté waaye laysa tarafan aqliyan moom falsafa doonut benn mbir moo xam ne dafa aju rek ci xel yam ca bal darura li fahmi anfusina wa binaa'i mustaqbal afdal maanaam dafa doon loo xam lu mënul ñàkk la ngir ñu comprendre ñun ñooy ñan ñun ay kan ak mën a tabax benn avenir bi nga xam ne mooy bi meilleur mooy bi gën loolu dafay dugg ba tey ci ahamiyatul falsafa bi nga xam ne mooy premier point bi ñu war a wax ahamiyatul falsafa al falsafa laysa mujarradu kalaam nadari aw jidaal faarix maanaam falsafa doonut wax ju ñuy wax nii rek te ko ci ay gis-gis yu kii wala ay werante yoo xam ne amul njariñ déedéet bal laha ahamiya kabira fi xayaatul fard wal mujtama dafa am importance lool ci dundug nit ki ak ci société bi mu njëkk la ci ahamiyatul falsafa bi nisbati lil fard maanaam importance bi nga xam ne falsafa am na ko ci nit ki bi ci njëkk bokk na ci yooyu mooy tanmiyatu tafkir an naqdi dafay tax nit ki di xalaat boo xam ne dafay mën a seette li baax ca mbir ma ak la cay safaan mooy at tafkir an naqdi mooy xalaat boo xam ne da ngay mën a wax ne lii mbir mi kat lii moo ci baax lii moo ca baaxut exemple balaa an tusaddiq ishaa ala wasaili atawasul al falsafa taj'aluka tas'al ma masdaruha hal hiya mantiqiya exemple benn rumeur bu amoon ci internet bi wala ci réseaux sociaux yi au lieu que yow nga jékki-jékki rek gëm ko falsafa daf lay def nga laaj ay questions yoo xam ne moo lay jàppale ci nga xam rumeur yooyu loolu ñuy wax ci internet bi est-ce que dëgg la wala du dëgg li ngay gis ci internet bi est-ce que dëgg la wala du dëgg
mooy source bi fan la jógee lan mooy source mbir mi li xew li am li ñuy wax li ñuy def lan mooy source bi ak tamit est-ce que lii yanu na maanaa xel nangu na ko wala déet loolu falsafa moo la ciy jàppale bokk na ci kon li muy jàppale nit ki waaye binaa ul waa'i adzaati yi dafay tax nit ki conscient ci li muy wax ak ci li muy def mooy taj'alul fard ya'rif nafsahu wa yudrik qiimahu wa makaanatahu fil 'aalam maanaam dafay tax nit ki xam boppam xam ay valeur am xam aussi ban place la occupé moom ci monde bi Socrate dafay wax i'rif nafsaka bi nafsik maanaam xamal sa bopp ci sa bopp maanaam nit ku ci nekk ci sa bopp ngay jànge ngay xamee sa bopp loolu la Socrate di wax kon bokk na ci ba tey ci falsafa li muy jëriñ nit ki mooy de manière individuelle tanmiyatul axlaaq mooy dafay tax nit ki jikkoom gën a màgg gën a rafet mooy al falsafa tatlu as'ila an xayr wa shar dafay laaj ay question yoo xam dafay aju ci lan mooy lu baax ak lan mooy lu baaxut al adl wa zulm lan mooy maandute ak lan mooy tooñaange wa tusaa'id fal an yaxtaara suluk al sahih loolu nag moo lay jàppale ci nit ki mën a tànn yoon bu baax bi exemple limaada yajibu an akuna saadiqan xatta law lam yurini ahad maanaam lan moo tax ci moment bu nekk rek ma war a doon ku dëggu lan moo tax donte dama wéet sax ma war a doon ku dëggu lan moo tax jamono bu nekk ma war a taqoo ak dëggu ton laaj boobu noonu boo ko dee tontu moo lay jàppale ci yow jamono bu nekk rek ak dëggute day yomb ci yow te loolu bokk na ci li la ci jàpp ne mooy falsafa bokk na ci yooyu tawsi'ul ufuq maanaam nit ki dafay am esprit bu yaatu nekkul ne moom boppam rek lu mu wax loolu la gëm lu mu def la gëm lu keneen wax gëmu ko wala genre yooyu maanaam du nangul nit ñi seen i gis-gis loolu falsafa dala ciy jëlee dalay jëlee ci bañ a nangul nit ñi seen i gis-gis mais di respecter seen i gis-gis seen i xalaat moo tax alfalsafa tu'allimul fard an-nazar lil umur min zawaya muxtalifa maanaam falsafa dafay jàngal nit ki ci mbir bu amee mu man koo xoole ci côté yu bare ci coin yu bare parce que exemple ci niñ ko daan defee mooy boo tegee benn 6 am na noo koy jëlee danga naan 9 am noo koy jëlee ne 6 léegi bu dee ci benn côté nga ko jëlee danga naan lim la njëkk a jox rek ngay wax bu dee 6 la la jox nga ne 6 la bu dee 9 la la jox nga ne 9 mais boo ko retourné da ngay gis ne changé na kon mën na nekk 6 mën na nekk 9 lan moo la jàngal loolu falsafa dafa lay jàngal lu mel noonu mooy mbir bu amee nga mën koo xoole ci côté yu bari ci domaine yu bari exemple nga laaj ma saada lan mooy saada léegi nag yumkin an yujaab min manzurin diini yi mën nañ koo tontoo ci côté diine mën nañ koo tontoo ci côté xam-xam mooy ilmi di science mën nañ koo tontoo ci côté ijtimaa yi léegi nag bu fekkee ci benn jaani bi rek nga nekk aussi xooloo yeneen yi dafay tax yow pensée unique nga am maanaam benn xalaat rek ngay am kon tawsi'ul ufuq boobu noonu doo ko am ba tey ci ahamiyatul falsafa waaye nag fii bi nisbati lil mujtama maanaam ci société bi bokk na ci li falsafa di jariñ binaa xiyam insaani mustarika maanaam ñu am ay valeurs yoo xam ne dafay dëppoog nit ba noppi maanaam valeurs yi nit ki war a amee ñu am ko ba noppi bokk ko al falsafa tada asaasul adl wala boog ususul adl al xurriya wal musaawaat allati tubna alayha al xawaanin maanaam li nga xam ne mooy tax maanute am li nga xam ne mooy tax maanaam mbiri tege ci yoon loolu falsafa moo koy def te bokk na ci yooyu liberté ak nit ñi yamoo maanaam bañ a am kumba am ndey ak kumba amul ndey ndax ci règle yi nga xam ne xawaanin yi nga xam ne moom la ñuy teg ci lañ mën a ci lan la ñuy jëfandikoo ngir mu jaar yoon ci falsafa jël exemple i'laan xuquuqul insaan qaa'imun ala afkaar falsafiyya hawla al-hurriyya wal karaama maanaam déclaré gi ñuy déclaré